xëccoora seytaani to kiino balde yiif na doxal ka fooganam ke ñoo weer maye nañu wut jàmm sunu biir te bañ a xëcc seytaani nit ku ñuul ñaw ñor dogoy sànk yaa ngi xalaat ci man mu ma melul fati xëccoori jam fa i mbañu xëccoora seytaani to kiino balde yiif na doxal ka fooganam ke ñoo weer maye nañu wut jàmm sunu biir te bañ a xëcc seytaane nit ku ñuul ñaw ñor dogoy sànk yaa ngi xalaat ci man mu ma melul o kiina waano marata o rengonum le ñaajalaya ambe jambe ceroog na binda to yiifana doxa yaadume nit a ngi la romb di dem nga yàq deram ci sa coobare xanaa xamoo ni yàllaay bind xel mu ñaaw dina lakk boroomam o kiina waano marata o rengonum le ñaajalaya ambe jambe ceroog na binda to yiifana doxa yaadume bu su jool wax na bu su jool digle na nañu déglu ni mu ko waxee te di ko jëfee moom ni mu waree Fati xëccoora jam fa i mbañ a xëccoora seytaane mekkiino balde yiif na doxal ba fooganam ke ñoo weer maye réew mi déglu leen nañu xoolaat ci ko yi day bañ di yàqante sunu biir baaxul ndeysaan war sa nawle baaxul war sa nawle lu ñaaw la nañu bañ di yàqante sunu biir jamme jamme jam so mi ngeda Sénégal jam so mi ñaana mu jamare na xan salaga xande jofor xande nano jamme jega nga saye wondo na xanu bodo jam som teni ngeda na Sénégal jam ma sax me xëccoor yo jam fa i mbañu xëccoola seytaan o kiino balde yiif na doxal ka fooganam ke ñoo weer maye Fati xëccoora jam fa i mbañ a xëccoora seytaane mekkiino balde yiif na doxal ba fooganam ke ñoo weer maye me waag we andatan sereer yaam mbajir ne kam saale o seytaani xupa wiin we doole ne lik ke ñoowtaano